ma invité koo xam ni tey amaana am na ay bokkam yu nekk ci loxol yoon am na rakk gu nekk ci loxol yoon am na ay frère ñu koy woowee Charles Mendy Charles nuyu naa la. Pape ñu ngi lay fay di nuyu askan wi ñuy seetaan di nuyu le monde entier ni nga ko waxee di gërëm képp ku ñuy seetaan ak ki ñuy bàyyi xel ci site bi di waxit jërëjëf rek ci teelu bi ak teew gi mënoon ngaa tànn keneen ku bokkut ak man dafa fekk ni amaana boo ma tànnee xëy na sa xel a ci toll man bi ma ciy waxit dama ciy wax la ma ci xam ak la ma ca metti xam nga métti na trop nga am mbokku taalibe métti na trop nga am raq métti na trop nga am mag ñu xëy mun na ci loxol buur man da ñaanal ma ko kenn ci àdduna te yàlla bu ma yóbbu kenn kaso ci àdduna waaye nit bu juumee da ngay xam ne nit daa juum léegi yow ki nga tëj fukki at wala ki nga denc juróomi at wala ñeenti at wala ñetti at wala ñaari at mu nekkoon ci liggéeyu jàmbur par exemple ñu koy fay boo xam ne gaan bu ñaqee ci lay dimbalee waa këram jotatul loolu nga xëy xañ ko ci benn fan ngir lan dañoo ne ci la bokk doog ñëw pourtant boobee dañ ko defere mais bokk ci de mënatuñ la andi ngir sant lañ sa tur ba pare pour ñu andi la nguur rek juge rek moo ko mën wala procureur ñu entendre la laajte la xam say dëgg ak yooyu mais loolu balaa ñu ci yegg nga xool balaa ngaa dugal doomu jàmbur ci kaso kenn yéene ko kenn. mais yow tey su ma déggee wax ji dafa mel ni da ngay joxañ baaraamu tuuma jëmale ci alkaati yi wala ci seen gis-gis ñu baal ñu ci kàddu gi. sa gis-gis manque de compétence la wala yàkkamti la wala jàpp ni rek lii war na fee mën a jóge parce que Grand Yoff dañuy dégg banditisme bi. gis nga le mot banditisme bi ngay wax ça tourne autour du pot mais du Grand Yoff. du grand amul banditisme. ñun suñu tur moo rëy ba fu ñu dem ñu dëkkal ñu fu ñu bokkut. suñu tur ñun Grand Yoff moo rëy ba fu ñu dem ñu dëkkal ñu fu ñu bokkut. mais sa waay ñun balaa ñoo nekk Grand Yoff ay Médina fi nekkoon ay Fass ay Rebeuss ay Angle Goumba yeneen ak yeneen ñu ngeen fii suñu kanam la fekk nañ fi lu ne. jamono di dox loolu yëpp di wàññeeku gars yi di toxu si di ñëw ñu koy ne Grand Yoff tey lan ngay dégg ay Yëmbal ay Kër Mbay Fall ay Kër Massar banditisme bi fépp la li war mooy na nguur dimbali jaam ñi. mais léegi tey ci beneen wàll booba tey yaa ngi waxee ci ñi deful dara. mais tey jeunes yi ñuy faral di gis tey ni ñu leen di woowee bandi. tey jàppoo ni tey est-ce que du ñàkk liggéey la wala ñàkk am ci lu ñu jàpp wala yàkkamti seen wërsëg la wala lan la ba moo leen war a mën a dugal ci milieu boobu ci game bi. xam nga yàlla dafa bind ñu di ay doomu aadama ñun ñëpp. ni baaraam yi bindoo noonu la ñu bindoo ñun ñëpp ni baaraam yi bindoo nii noonu la ñu bindoo kii ñi dañoo gàtt ñi njool ñi wéradi ñi ñàkk xam ñun ñëpp noonu la ñu mel nul n'est parfait tout le monde fait des erreurs dans la vie mais man ki may condamné mooy ki nga xam ne dañ la baal nga war a ba nga dëkk ci juum kooku nekkatoo nit mala nga ngir nit moom da ngay juum ñu jubbanti la boo génnee xoolal sa bopp jeng ci ñëpp la de man mi di waxee damay jeng mais fu mu tooñee doomu aadama dañu ñëw ne baal maa la tooñ c'est loolu àdduna li jëriñ mais boo tooñee buñ la bu la nit di conseil sa nga mel ne ko ci conseil naan waaye kii kanaara la wala kii défaillant la lu ko def défaillant da ngay mbokkam ngir nee na wéeg te dégg nga li mu wax kooku am na dégg-dégg na tey Charles jeunes yi nekk ci game bi tey boo leen doon lancer message boo leen doon wax tey lan nga leen mën a wax tey parce que bon Grand Yoff nga dëkk te am nga loo ñu ñamal ci soir Grand Yoff kon xam nga ni mu demee xam ni mu demee ki dal rek moo ko mën a xam ku ëppal pël rek ngay dégg dal gi moo ñu may ñun ñu toog ci ba léegi ñun amuñu dara yoruñu dara mais ñu ngi sagu ba fu ñu romb nga yaakaar dañu yor àdduna ak li ci biir jàdd daa am ci gone mais boo màggee bul xaar ko ne da ngaa màgg sa conscience mooy liggéey loolu ki ne ci game bi ba mu jàpp ne moo ne ci game bi de daana ci gaalu wala kaana guy tëmb te yëgu ko game moo amatul game amatul nañu bàyyi maa ngi ci game bi man tey pour mu wax la li gën a gàtt man nekkoon di sàcc yi wala may def naka sax mën a toog di jaay yàmba alkaati yi jàpp ma sama mu gën a loolu ngir gi toog di jaay yàmba moom dafa doon ñàkk sàcciwul te nguur da koy tere mais moom ma gënal fop kiy sàcc ji wala kiy sàcc alaat jàmm wala koy jàmm ji pour nangu bagaasam agresseur dégg naa ngaa kay dañuy rayee bàyyi ñoom ñoo bàyyi foofu ci boppam ngaa ko amul bañkat moo am
léegi yow nan def lu tax mënoo doon bañkat boobu yow. xëy amoon nga métier boo jàng bi ngay xale wala jàngoon nga école toll nga benn niveau bi xam nga ne léegi mag laa jum naa benn yoon daanu kaso jumaat laa daanu kaso bu ma génn dama war a yeewu xool benn métier bu ndaw boo xam ne gaan jotoon naa ci def ma dem barkelu ci métier bi même bu dee ñaar fukk laa ci am gaan bu ma yàqamti sama wërsëg ngir wërsëgu waaye sagam ñaa am kër wu ñuul rek ñàkkoo dara mais tey grâce sa waay ay loxo ci poche la ak bras long ñun Sénégal lañ dëkk grâce waaw dañ koy lijjanti si waaw lijjanti bu rafet mooy lan loxo ci poche bi xam naa benn nit boo xam ne gaan autorité bu baax la mu ngi ci dëkk bi sama cousin ngi fa sama frère a ngi fa mu ñëw ci épargne na ko gaan moom grâce bi day am de waaw mais boo gisee diw ak diw mun na la doxal ci diw gisal diw mu dugal kayitu ñu ñaanal la mu bokk ci grâce bi si mu ngi daw ci dëkk bi papa looloo ngi ba foofu si Fall si mu ngi ci dëkk bi mu ngi fii Sénégal ñu Sénégal lañ dëkk quoi fay ñu paas ñëw de fii lañ dëkk juróom fi yoroo fi maa ngi xam fu ne yooyu dëgg la dëkk boo dem mu ne am na kenn ko ci kuy dimbali moroom mais booy dimbaleel ñu tane booy dimbaleel ñu ñàkk dimbaleel ñu jeng mais ki jeng benn yoon mu ngi soog a ñëw boo ko tegee benn weer wala ñaari weer gaan mu génn bu génnee gaan li muy njëkk a def gaan mooy yaa ngi fiy jóge tey de mais boo fi ñëwaatee bu la siis bi jàppate day metti ci yow te pourtant gis naa la booy dañ leen koy wax dañuy dem tribunal taxaw gaañ la booy yowoon nga fi de boo fi ñëwaatee dinaa la tëj kaso boo xam doo ko fàtte mais nga ñëw ginnaaw su mu nekk sa ñàkk jom nga nekkaat ci yeneen yu bokkut ak yooyu mais nguur li ñu koy ñaan rek loolu kese la bi sabilillah moo fi ne mu neex moo fi ne mu naqari moo fi ne bi sabilillah nay wàññi pen yi di xool gaa yi nga xam ne gaan sa waaye mosuñu leen a attee nañ leen woo dina leen attee dangaa jàpp ni wala dangaa xam ne amul yenn diplôme yi wala amul yenn grade bi ci police bi merci ASP dafa am liggéeyam na yem fi ñu ko yamloo tey bu nekkoon police xam nga lañ koy sant teel ko dossiers yi ay PV wu kii la nu tudd ay légalisation heure bu jot na génne légalisation am taxawal fi distribuer légalisation yi jàpp nañu ay policiers yi ñu def ci kaw télé bu ñu jàppee histoire ak yooyu ñoom bu la neex ñu jox leen ko yóbbu leen ko dem leen ko gaare pël brigade ba yooyu mooy seen liggéey nga dem ci mairie bi fekk leen fa loolu mooy seen liggéey mais ASP tey salaamaaleykum salaam nga lang nekk mel ne yaay commando mais attends léegi yow boo génnee bu coow li jeexee foofu nga génn dajak waaye ci mbedd bi gaan mu jàppale tànjal dóor yu métti balaa nga comprendre nga ñu ne ASP doon jàppantewul dañ laa jumloo ñi lay jumloo mooy ñu neen kañ dem liggéey nga topp leen dof la yaakaar yaa alkaati doo alkaati yi alkaati ma liggéeyam yow ASP nga liggéey li nga war a liggéey jërëjëf Mame Boye Charles jërëjëf mbokk yi mu ngi noonu tey Charles la ñu invité woon li mu wax bari na dégg nañ ko nee naa leen man ak yéen chaque jour bu yoon jeexul waasul du jeex BGTV nee naa leen ci bëggal askan wi lay dox bëgg askan wi lay dox ci lay wax nguur gi ñu leen di ñaan ñi ci kaso yi lillahi wa rasuli yéen lañ mën a ñaan yéen la ñuy ñaan taxawaay bi gën a yokk ñu gën leen a dimbali parce que suñuy nawle lañu ay nit lañu ci société bi lañ bokk ñi nga xam ni danoo ne ci yoonu dëngate yàlla na leen ci suñu borom dimbali ñi nekk ci kaso yi yàlla na leen suñu borom dimbali ba ñu mën a dellu ci seen i kër taxawu seen i njaboot ñi ci lalu hôpital yi yàlla na leen yàlla dimbali ba ñu jóg mbokk yi man ak yéen ci BGTV ak beneen numéro ma leen di dig daje ci beneen yoon ci beneen facette fii chaque jour nee naa leen lu leen di bëgg rek laay def wasalaam.